xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD tey biir assemblée nationale ci question d'actualité du gouvernement bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moo ngi ko fay amoon na akub jàppante bu jaaroon ci diggante Pape Djibril Fall di akub député bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ak kii di maître Bamba Cissé mi nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur. si li ni mel kii di Pape Djibril Fall dafa yëkkati woon ay ŋàññ daal di koy jëmale ci gouvernement bu bees bi jëmale ko seen campagne de déguerpissement yi nga xam ne moom lañ daan amal te si li ni mel mu daal di wax que ne ñooñee dañoo daal di fekk ay commerçant yu honnête yoo xam ne dañoo daal di digne yu commencé seen petit commerce ñu daal di koy yàq ba noppi amul benn campagne de recasement bi nga xam ne gouvernement bi daal dina koy lancé ngir daal di dimbale ñooñee nga xam ne dañuy daal di ñaq ngir dundee. si li ni mel nag kii di maître Bamba Cissé daal dina ciy tontu kii di Pape Djibril Fall daal di koy xamal que ne moom en tant que député xamul que ne ay naataango député yu nekkoon biir assemblée nationale ñoom ñoo voté woon akub loi jëmale ko ci liñ dippee réorganisation de l'espace public ne lu leer ba am moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal moom mayul akub nit mu dem daal di jël espace public boo xam ne Sénégal yépp ñoom ñoo ko daal di bokk mu dem daal di koy jël daal di koy def moomeelu boppam ne yoonu réewu Sénégal ci wàllu boppam moom moo ko daal di tere te ne ay député yu daal di nekk biir assemblée nationale comme Pape Djibril Fall ñoom ñoo ko daal di voté nee nag moom en tant que ministre de l'intérieur daal di bokk ci exécutif lu ko war moom mooy mu exécuter ay lois yoo xam ne député yi seen wàllu bopp ñoom ñoo ko daal di voté ba noppi donc ne kii di Pape Djibril Fall ci contradiction la daal di nekk ndax en réalité loi bi nga xam ne moom en tant que ministre de l'intérieur daal dina koy exécuter loi boobee biir assemblée nationale la daal di bàyyeekoo te député bu mel ni kii di Pape Djibril Fall moom moo ko daal di voté ci réewu Sénégal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne akub réew pour mu daal di développé faa ñu daal di ciy jiital liñ dippee discipline maanaam yar mais li ni mel moom moo war a daal di sabab tëli bi ñu réserver oto bi di ko occupé piéton bu ñu bàyyee passager yi daal di koy occupé waaye tamit marché yu ñu bàyyee commerçant yi dem daal di fay loger ne pour akub réew daal di dox comme ni mu waree daal laaj benn organisation te ne organisation boobee pour mu daal di am faaw ñu daal di appliquer loi yi nga xam ne moom la réew moomee di daal di voté te ne moom en tant que membre exécutif bépp loi bu ñu daal di voté te mu daal di bokk ci domaine de compétence am ne loi boobee dina ko daal di exécuter ci respect. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.